candidat Bassirou Diomaye tay ndax dañ ñoo convoqué won pour mu mëna def li nga xamni moy dañ ko jox ñiap minute ci RTS comme candidat yeup pour mu mëna def communication ginnaw nak mom mënul wax ndax mu ngi ci kasso waye amon na yenen format yiñ ko may mënon na def bulletin spécimen bi rek tek ko mënon na genné photo mënon na wané ni mom mënul mën ta wax waye téwna amna fi yag na fe am élection législative 2017 wow donc li fi xew nak moy biñu ñëwé ku dugg ñi nekk ci ñu ne ko ah wa lan motax mu ne ñu xaar len rek ci biti ñu biñu xaaré ba xaar bi yag ñu ne ko ñun suñu temps mu ngi jeex ñu informer autorité yi nga xamni ñom la nguur gi san ñu say lepp lo xamni moy enregistrement fi ci RTS muy CNRA responsable bi muy ci biir daal ni ñu ah li de jaaduul xawma man mi di wax ak yeen lan motax ñu ne ko nak da nga wara genn nga ñew xol ndax kër gi nga xamni fi lañuy défé enregistrement yi RTS la te yeen RTS yeen ko ci liftef gi ngeen am ci mom période électorale ba kenn mënu wax nan la toll nga wo directeur bi nga laaj fa lan motax ak kan mo joxe ndigal ñi baña dug mais mëno laqatu ci am ay ñu jox la ay pouvoir ay sañ nga ni do ko utiliser donc li yeb c'est politique ñu ñi dénoncer la carence au CNRA bi ñu ngi wo responsable sénat bi mu ñew constater ñu xamné aussi peuple sénégalais dañu wara comprendre li xaw li yeb lim bëgg def la rek duma dem xamna ni sama nguur jeex na waye dama bëgg togaat te buma togaaté fi moy ken xamul kagn la fi joggé da ngay dégg muy bëgg neexal nit ñi naan la ñett wër nga naan yaakul dédét lim préparé da ko préparé ba paré légui nak peuple bi mo wara sét ndax lu mësta am sénégal ba indépendance amé ak légui muy di reporter ay élection da lu na xew est ce que ñom nangu nañ la am ci yeneen dëkk yi ñu gis musiba yam fa jur ñu am lool kessé mo fi dess jéxal nañ seen nguur fim tol ni mom kopp mo fi ne amul sax ministre bu ko soutenir premier ministre candidat bi sax neena ko baye nit ñi dem election mom ak ñetti député ak wa yo xamni nek bitim rew ni mom moy commander lan moy 7 millions de sénégalais wara def lolu sénégalais duñ ko sétat et je pense que message biñ ko wara yonne dina comprendre ni momu rew ni nguuram jeex na il faut mu comprendre ni nguuram jeex na jeureu jeuf